أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بقي باي خير سين جتايو خدمة القديم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نغي لين دي نوي تي دي لين زيارة di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boo leen jàmm del soit nañu beneen yoon ci seen jotaayu Xidmatul Xadim ci faral di ànd ak yéen di seen mbokkum taalibe seenum donga Daawuda Jaañ moo ngi nuyu waa daara Jëf Jël bi yëpp di leen wàcce seen wàccuwaay di nuyu bu baax Sëriñ Xaadim mii ñu fekk ci bunt bi di ko jox wàccuwaayam bu baax te di ko jaajëfal noonu la ñuy nuyoo bu baax jëwiñ benn Mouhamadul Amin di ko jox wàcc waaye bu baax a baax ci nuyu ñu koy jàppale ci liggéey bi yëpp xam naa seen jotaay Xidmatul Xadim tey ndees koy jéem a jaarale ci waxtu wi rek ndax mel na ni guddi gi dañuy xaw a jàpp moo tax fan yi xaw naa doon fan yi xat lool moo tax xam naa incha allah ñu bëgg ko ànd ak yéen ci waxtu wi rek comme niñ ko daan defee su ko defee ñu fàttali mbokk yi ni ñu ngi ci suñu téere bii di Masaalikul Jinaan tollu woon ci baabul awal nu war a doore tey ci beneen faslu lañu war a taabi muy faslun wa minhu fashtani hikayatil amal la ta'tamid alayhi haysuma hasal لا تطلبا عليه أجرا والصواب لكثرة العلل فيه في الحساب خمنا ko lañuy doore suñu jotaay tey insha Allah taala su ko defee kon ñu dem ñëw tàbbi ci bayit yi su ko defee kon mbokk yi nu tàmbali suñu bayit rek kon niñ ko waxee léegi mooy faslun bi nga xam ni mooy jàngale lu jëm ci maanaam ci day taqaloo ak rek parce que ba nu génn woon ko mooy day wéy di xamle mbindeef ni mu mën a doone ñàkk ci diggante jàmm ak moroomam moom lay wax kiiraay tey jii nag day dugg ci jëfi baax yi nga xam ne jàmm bi daf koy jëf ñu tudd ko tuddee jaamu yàlla mu nekk ay jëfam yooyu nag mën naa wëlbatikuwaat doon ab kiiraay bu dox diggante jàmm ak boroomam moo xam jaam yàlla yooyu dafay doon ay julli wala sax koor yu bari la wala taxasaka la wala sax yoonu makka la mbaa sax nag muy jàngal Alxuraan ju bari moo xam tudd yàlla ko bari la mën naa bari waaye nu wax ni mboolem xeeti jaamu yàlla ji jaam bi di def mën naa wëlbatikuwaat doon ab ñàkk buy dox diggante jàmbe boromam foofu la ñu war a ñëw tey ji incha allah xam naa du gudd ndax waxtu yi moo ko dul maye incha allah mën naa am du gudd su ko dee sëriñ bi tàmbale ko ci faslun lii ab dog la wa minhu bokk na ci mbindeef fastami'u wala fastami' na nga déglu xikaayat yi sama nettali al amala ci jëf laa tamit bul sukkandikoo alayhi ci jëf ay suma xasala waxtum xam ne am na mu ni bokk na ci li mën a dox diggante jàmbeek boroomam mooy jëf yi ko suñu boroom sant mu di ko jëf su jaam bi demee ba sukkandiku ay jëfam fàtte sukkandikoo yërmande yàlla ak mbaaxam jàpp ni jëf jii muy jëf wér na mën na cee doyloo kon su boobaa mën naa dox diggante jaam beeg boroom kon jaam bi suñu boroom daf ko sant mu jaamu ko kon lam nga xam ni moom la ko jaam bi di jaamoo daf ko war a def ngir jëmmi suñu boroom ndax yàlla moo ko sant mu war koo def waaye jaam bi waru ci sukkandikoo kon su jaam bi di sukkandikoo ne sukkandikoo mbaaxuk sa borom ak yërmandeem waaye watu sukkandikoo jaamoom moo tax mu ni laatat lu banna bul sàkkoo ale yi ci jëf ajjiran ab yool mooy ak pay
wa sawaban ab yool ajran fay wa sawaban ak yool li kasratil ilali ngir bari ràgg gu jëf yi bari maanaam bari ay damm ki rëq-rëq fii ci jëf jëf fil isaabi ca regle ga wa annahu ndaka moom jëf jooju laysa lakka déet mu lay ñeel walaw kaana kaziran wala kazirun doonte sax ci fi yooyu nga jëf dafa bari wala ya'uruka kon kay bum la war kay du zil ururi pexem boroom wor ga te moom lañ wax iblis sëriñ bi mu ne jëf ji jaam bi di jëf yàlla suñu boroom moo ko sant kon bu mu ci sàkku mukk benn pay ba mu ciy wut ab yool mu jàpp ne war na ci am pay wala moo ci am tuyaaba déedéet doonte sa boroom sax moo wax ni ku def nangam ma fay la nangam waaye teewut jaam bi nga xam ni mi ngi jëf na jàppee boppam ni ab jaam la boo xam ni sa boroom moo ko sant ni ko defal nangam mu def ko te bañ ca wékk dara nag buñ ci sàkku ak pay baa mu cee sàkku ak tuyaaba ndax jëf ji jaam bi di jëf kat ñaar rek moo ca mën a am wala nga ne ñaari mbir mën naa tax mu bañ caa sàkku ak pay bañ caa sàkku tuyaaba ba ca jiitu ci ñaar yooyu mooy doomu aadama bi ni ko sa borom binde dafa matadi te matadeem day feeñ ci lépp lu jaam bi di def jaamu yàlla gi ko suñu boroom sant sax matade gi def ci feeñ lool ci rëq yi nga xam ni mooy nekk ci jëf ji ak ragg yi nga xam ni mooy topp jëf gi ak ñàkk a matal ga ak ñàkk a teewlu ga nga xam ni yu baree bari moo koy gaar yooyu nag su fekkente ni jaam bi mi ngi koy bàyyi xel dana tax buy jëf mu bañ caa sàkku pay bañ caa sàkku tuyaaba ndaxte kat ginnaaw moom mënta dogu ni jëf ji lépp mat na defe na ko na ko saa borom bëggee kon wóoru caa séentu ak pay kon loolooy bu jee benn ci ñaari ma waxoon bu ñaaree ba mooy su fekkante ni sax nag dëgg-dëgg jëf ji tolloo na def na ko na ko suñu borom bëggee góor na kéemtalaay kàttanam ba mën a matale jëf jooju yi ko suñu borom santoon kon kay su boobaa wër ca tax mu cay sàkk genn fay lu tax ndax kat su ko wóoree ni saa borom moo ko bind moom mii jëf-jëf ji jox ko kàttan gu mu ko defee may ko wér gu mu ko defee baaxe ko ak teewlu xiirtal ab xolam nooyal ko mu mën a jëf-jëf jooju kon su fekkete ni seet na loolu xam ni loolu bàyyeekul ci moom waaye ci suñu borom la bàyyeekoo kon loolee war naa tax jëf ji nga xam ne jaam bi mi ngi koy def du ca sàkku pay baa mu ca sàkku ab yoon ndax kàttan gi nga xam ni moom la ko defee wér-gu-yaram gi mu ko defee teewlu gi mu ko defee sa borom ak ko roof kon ñaar yii war naa tax ab jaam lépp loo xam ne mi ngi koy jëf mu jëf ko te yàlla rek tax lii mu wax ni nag na nga mu wattati ko iblis ba bu mu la wor nag iblis mooy fekk jaam mun ko yow de sa jëf bii dafa bari sa njàngale mi rafet na lool sa maye gi rafet na lool sa joxe gi rafet na lool sa julli rafet na lool kon ndamu ci nga puukaritu ko ndax yow mii da ngay mucc ginnaaw jëf ju baax la ñu waxoon te yow def nga ko kon yow macha allah yow mucc nga kon man ngaa naagu loola ndax mën ngaa wóor ni lu mu yàgg-yàgg yow da nga mucc moom loolu iblis moo koy def ci jaam ba wor ko moo tax mu ne bu la saytaanee wor ci ay pexeem mu takke ni wakkun te na nga nekk musaxihan di wéral bi fi loxoo ñeel jëm ci bi sidqin ci dëggu waxul te ngay wax ni isa daxalta ndeem tàbbi nga daaral xaqi toolub liggéey ba mooy toolub jëf daaral xaqi buñ ko doon fii mooy firi kërub dëgg waaye dañ koy àbb kon ni ay janaati amalika muy firi toolu sa jëf su fekkee tàbb nga sa toolub jëf da nga wax ni macha rabbi lépp lu soob sa borom kaana mu nekk laa xawla te déet may am benn pexe wala quwwata te it du caageenu benn kattan ila bil ilahi nderañ ca buul ba zul ula kay borom kawe Cheikhul Khadim wax ni jëf moom jëf nee na nga ko wérali ci dëggu ak def ko te yàlla rek tax mooy nga sellal ko
sa kéemtalaay kàttan tey soo demee ba dugg ci jëf ji na nga wax ni man mii de awma benn kàttan awma menn pexe kàttan daal ci yàlla rek la nekk te it lépp lu am saa borom rek la soob nga jël mbir yépp mu wéer ko ci suñu borom nga moomale ko saa borom bañ a sukkandiku say jëf su jëf jaamee rëq-rëq ak su jëf ji matee ñoo ca yamoo nga bañ caa sukkandiku te moomale ko saa borom subhanahu wa taala baat bii nga xam ne wax na ko ci macha rabbi mooy macha allahu la quwwata illa billahi baat la bu boroom xam-xam yi bàyyi xel imam Malik wax na ni képp koo xam ne yaa ngi dugg sa kër na nga wax macha allahu la quwwata illa billah ba tey itam jëlee nañ ci imaamu Saafi'i mu wax ni képp ko gis moo xam ci ay mbiram la loo xam ne lu ko neex la moo xam mbiri biir la moo xam mbiri biti la na faral di wax ni macha allahu la quwwata illa billah su fekkente ni jàmm bi mi ngi koy def sax borom dana defal mbir moomee ci moom hadis ba dafa waxoon ni képp ku yàlla jox alal mbaa mu jox la doom mbaa mu jox la leneen ci xeeti wërsëg yi te nga bëgg loola am bañ a am benn gàkk-gàkk tey wéy di sax da ngay bari di wax ni macha allahu la quwwata illa billah képp koo xam ne yaa ngi koy def jàppal ni sa alal jooju mbaa sa njaboot googu doo ca gis dara lu la naqari xanaa kay lu mënta ñàkk loo xam ne sax borom moo ko dogal ci yow kon borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari bari ci baat boobu am na ci benn borom xam-xam boo xam ne booy dugg jàkk sax ma nga wax laa xawla wala quwwata illa billah yaakaar naa ibnu arabi moo ko wax az-Zazali moom itam wax na lu mel ni nee na soo demee ca qadratul ilahiya ci pii suñu borom baat yéena koy sikkar nee na mooy alhamdulillahi astaghfirullah la qawla wala quwwata illa billahi aliyil azim kon baat bu am doole la mbokk yi kon baatu masha allahu la quwwata illa billah baat la bu am kattan baat la bu diis ku yàlla jox dara ci wërsëg lu mu néew néew nga di ko ca wax yàlla mën na cee def barke te it dana des ci yow kon baat la bu am solo xam naa ko mënees na taxaw foofu incha allah su ëllëgee suñ ñëwee tàmbalee ci tatimatun mooy li nga xam ne mooy tegu ci bindu boobu te Cheikhuna Azali waxoon ko xam naa incha allah mooy Ibnu Ataay Laay moom moo ko waxoon te waxoon ko ca Rësul Xikam muy téere ba nga xam ne moom la tuddee Rësul Xikam xam naa mooy doon suñu bind ba la di ñëw incha allahu taala su ko defee ñu jéggu rek te day des di wéy di taqaloo ak suñu bind bii rek mooy ki nga xam ne dafay sukkandikoo jëfam nga xam ni dafay sukkandikoo jëf yi nga xam ni moom la doon jëf ak la nga xam moo ca tegu ci yee ca war a tege incha allah su ko defee incha allah ñu teg foofu suñu baaram rek di jéggulu borom xam-xam yi di leen tuubal bu baax nag lépp loo xam ni lu jotalewul la wala lu matalewul la ngeen jubbanti ko xam naa seen xam-xam dana ko mën a mate waaye ndongol yi da doon jéem rek néew fasaaxaama gàttu xam-xamam rek la doon waxe su ko defee kon lépp lu ci rëcc rek ngeen jéggal nu ko te ñaan suñu borom itam wate yi nga xam ci leen jublu itam suñu borom def ci ndox mu sedd guy noo xam ne itam bis la boo xam ni day ñëwit waaye nag day wëy dëgg ñu teg ko ci rafetal rek képp koo xam ni gañe nga itam ñu xam ne suñu borom moo dogal loolee ku ci ñàkk nga xam ne suñu borom moo dogal loolu su ko defee bu jaam bi moom lépp lu xam ni dal na ci kawam bu ko delloo suñu borom rek mu woyof te ñu xamaat suñu bopp bu baax a baax rawatina ñun sénégalais yi ñi nga xam ne ñun ñooy tànn ginnaaw noonu dañoo joxoon dañu doon duma ab yar tey suñu borom wëlbatigi yar bi jox nu ko ni ñu fayul seet leen nu ngeen di def kon nu ñuy def war nañ koo xam bu baax mooy lan dañoo faloon aw njiit fal leen juróomi at nu yokkoon ca ñaar mu juróom-ñaari at kon képp koo xam ni dañoo yoroon ab yar di la dóor tey delloo nan ko nan la ko delloo mooy tey yaa yor kàttu yi foofee nga xam ni ab barab la woon boo xam ni amagut ku fa nekk yaa fa tegoon ka fa nekkoon tey kon tey su la neexee yaa koy folli kon su fekkonte ni baaxoon na kon doole ga du jafe su fekkente ni baaxu woon yaa yor yar bi
kon yaa xam na nga cee defee kon nit ki nag ëpp nañu di ko jënd xaalis ba nangam su fekkante ni la war na am na sax nag mooy nit ki day taxaw ci campagne yi di wax bu dee ku nu faloon la mu wax lan la fi def ak lu mu namaata yokk ki bëgg itam nga ne ko lan mooy sa mbibét jox ñu sa programme loolu war na am waaye nag malheureusement ñun sénégalais yëwoogun ci boor boobu su ko defee kon ñu xamaat suñu bopp bu baax a baax ndax dañuy wax ni képp kuy dundee seen nelaw nag du bëgg nga yow day tàppal kon mënees naa taxawlu foofu rek incha allah ba desuwaat yàlla na ci yàlla def ndoxum sedd guy ak Cheikh Khadim way diiru deel islam mastatuma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi